dal leen nag jàmm li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu commencé ko ci Walf Quotidien mi dellu si waat ci arrestation Ousmane Sonko bi mujjee jur ay manifestation ci week-end bi ñu génn. yéenekaay di ñu xamal ni bu ñu sukkandikoo ci conférence de presse bi procureur def état li mu jublu mooy daaneel Pastef pour mu bañ a bokk ci élection yi ñu jëm jamono ji nag kenn laam-laamewul que Pastef lañ bëgg daaneel di criminaliser dossier moom Ousmane Sonko jamono ji mi ngi continuer xeexam waaye bisub tey la fas yéene jàkkaarloog ak juge bi. Sud Quotidien di ko dëggal ne fii kay beneen film moo am Sénégal diggante état ak Ousmane Sonko soo demee ba yaakaar ni jeex na ndekete foofu lay tàmbali moom Ousmane Sonko lekkatul naanatul ndax dafa jàpp ni arrestation biñ ko def teguñu ko fenn. Vox Populi ne Ousmane Sonko kay boo moytuwul dañ koy tëj mandat dépôt yàkkal ko candidature am ñu koy toppee violence ak yett fitna fii ci réew mi waaye ñoom waa Pastef jàpp ni leneen lu dul président Macky Sall loolu waral manifestation yi foo ko nattu weesu na fa li ko tàmbali Dakar Ziguinchor Thiès kii di Juan Branco dañoo jékki-jékki rek gis ko fii di Sénégal loolu jaaxal ñëpp moom nag mi ngi jaaree ci yoonu Gambie ñëw ne moom dara taxu kaa jóg lu dul défendre kii nga xamante ni mooy clientam Ousmane Sonko. ñu ñëw ci yéenekaay mi ñu yëgal ni kii ni Pape Alé Niang mi ngi ci kaso bi ak ki nga xamante ni mooy Ngagne Demba Touré ñu ngi koy wër ci dëkk bi ci semaine bi ñu génn rek Ousmane Sonko bi muy jàkkaarloo ak enquêteurs yi nanguwul benn kaddu te ñi nga xamante ni ñooy nitam yi di Pape Alé Niang Mamoud Diallo Sidi Gueye ñoom ñëpp teg nañ leen loxo maanaam daal nitu Ousmane Sonko yi ñu leen di jàpp benn par benn. L'Observateur ne charge yi ñu teg Ousmane Sonko diis na ba mën na ci bañ a génn enquête ne Ousmane Sonko moom liñ koy laaj ba léegi nangu see tontu lii leer ba leer mooy altine ji Ndakaaru njaay dina gën a jax ndax xale yaa ngi ci mbedd mi baare tali yi di taal seeni ay pëna ñoom daal bëgguñu leneen lu dul ñu bàyyi kii di seen leader Ousmane Sonko.